ñu mel ne soxna May Top mi nga xam ne moo nekk organisation waañ wi dañ koy def lu jox koy kaddu mu soññi ay kaddu di wax salaamaaleykum soxna May Top ñu ngi lay nuyu di la siyaare. waaw ñu delloo siyaare bu baax sëñ Alaaj Cheikh Diaw suñu président daayira di siyaare mboolem daayira boo xam ne teew na fii di leen jox seen wàccuwaay di leen sant di leen gërëm ci teewaay bu rafet bi nga xam ne teew nañ ko ànd ak ñun liggéey bi waaye di sant suñu jëwriñ daayira bi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi di ñu teete te lépp loo xam ne maanaam day taaral bis bi wala mu koy rafetal rek maanaam boo xoolee tey bis bi ni mu taxawee da ngay xam ne maanaam bari na ak yokkute lool dañ ci sant yàlla te ci sant suñu jëwriñ yi nga xam ne maanaam lépp loo xam ne day jagal bis bi rek maanaam ba bis bi door ak tey ñi ngi di sant suñu président yu jigéen ñi ku ci mel ne soxna Khady Diaw soxna Fatim Mbacke soxna Maam Diarra Diaw ñu ngi teel ci liggéey bu baax dëgg yàlla liggéey bu accès fii tey ginnaaw yàlla ñoom ci lañ bokk waaw di sant sama mbokk soxna yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw nga xam ne ñooy ànd ak man liggéey lépp loo xam ne nee naa leen ayca rek daanaka bala ma caa kii sax ñoo ma cay jiit waaw di leen sant bu baax di leen wax nag ñu gën a góorgóorlu di leen gën a ñaax ndax bis bu mel ni yombut waaw képp koo xam ne yaa ngi taxawal bis bu mel ni di ko def rek nga cay jëwriñ war ngaa sant yàlla bu baax ndax liggéey bi ginnaaw yàlla bu accès fii ñoo ko war di sant ana nan ngeen taxawee bis bi xam nga bis bi daa yombul loo xam ne fukki at ak benn tey ci ren ngeen koy def nii ànd ko mbooloom doon ci waañ wi nan ngeen dundee waañ wi ak tàngoor weeg wàllum mbooloo meeg ñeneen gan yi lañ wuy rek yooyu noonu lañu ko jàngate daal waaw sant yàlla rek di sant sëriñ bi ndax bis bi daanaka boo xoolee ni mel la ngay xam ne yëfi baatin da cee nekk waaw ndax dalay leer na moom maam ay tout tànk yi mel ni buñ ko taxawalee rek maam ay baatin da cee nekk sëñ bi da leen cee dimbali bu baax kon di sant sëñ bu baax di sant mbooloo mi ñu booleel nga xam ne ñu nangu lañ wax dëgg yàlla ndax foo leen jëmale ñu jëm foofu am mbooloo nangu rek moo ci am solo di sellal liggéey bi ndax sëñ bi mën koo nangu waaw maa ngi sant soxna yi topp sama ginnaaw baax ak sant góor yàlla ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ndax wax dëgg yàlla ñi ñuy teete ci liggéey bi ginnaaw yàlla bu ñu accès fii ba mën a doon jëwriñ ci liggéey bi ñoom ñoo ko waral waaw di leen sant bu baax di leen gërëm jërëjëf soxna May Top kon su ko defee kon dañuy laaj ku mel ne sëñ Touba bi nga xam ne tamit dafa ànd ak benn association boo xam ne daa ànd moom ñëw fii ci liggéey bi duñ bi def lu soññee ko chaque at mu jot mu ñëw tey dañuy laaj lan mooy teewaayam tey day dëgg ci bis bi moom it waaw sëñ bi ñoo ngi ziar delloo ziar bu wér di wax jërëjëf sëriñ Touba di am mbégte ak kontaante wax dëgg yàlla bis bi bisu mbégte la mbégte lañ koy commencé te mbégte lañ koy àggalee wax dëgg yàlla nit ku la woo ci mbir sant Serigne Touba fukki at ak benn nga ànd moom wala fukki at ak ñaar wax dëgg yàlla ak sant la ñu am ci contentement bu mag a mag a mag wax dëgg yàlla bis bi yaakaar naa ne bu fekkee weeru tabaski teru na rek ci lañ koy commencé di ko waajal di ko bàyyi xel ndax wax dëgg yàlla mbégte la mën naa ne Serigne Touba sant Serigne Touba moom commencement bi ba àggale bi yëpp ak mbégte la ak fierté lañ koy liggéeyee wax dëgg yàlla waañ dafa nekk loo xam ne dafa tàng dafa metti waaye métti bi ak tàngoor yi mënuñ koo yëg li tax mënuñ ko yëg mooy bëgg-bëgg da cee jiitu te doomu aadama booy ànd ak moom ci ak bëgg-bëgg nga ñëw fekk ko si mu bëgg li muy def gëm li muy def te dirigé wu ci benn yoon day neex a àndal te yéen da ngeen di suñu jëwriñ yoo xam te ne mën nañ ni penc mi dañ koy safoo di ko ndamoo képp koo xam te ne nekk nga ci biti ñu la foo dëkk nga ni Touba ñu la fan nga ni Ngélamu penc bi sëñ Thierno Diaw wax dëgg yàlla da ngay am fierté wax dëgg yàlla ñu kontaan lool ci bis bii am sawarte ñëw fii waañu li muy metti lu muy tàng-tàng yoolu muñ ko yëg ndax bànneex bi da ci ëpp surtout maa yéen ñi nga xam ne da ngeen di suñuy jawrin foo la ñu mën di yóbbu dañuy dem te lépp loo xam te ne mos ngeen ko sumb muy yoon bu baax fàtte woo leen ñu kon yaakaar naa ñun bu ñu ñëwee jël micro bi jërëjëf Serigne Touba la ñu waroon wax santaal leen te noppi te xam ne maam ci ndigal lañ tënku ndigal li ngeen tënku ci ngeen ñu tënkaale te sant nañ ci bu baax a baax ba ngeen ñu tënkee ndax fàtte woo leen ñu wax dëgg yàlla ñoo ngi sant bu baax a baax ku mel ni sëñ Abdou Karim mi nga xam te ni mooy jawrin daayira bi ak sëñ Ibrahima Badiane wax dëgg yàlla ñoom ay jàmbaar lañ fu ñu wat jëm ñu fa dañ fay jëmee rawatina nag yéen yi nga xam te ne dañ ñoo jëmee ci yéen ngeen di suñuy mag ñeen ñi di suñuy rakk ñeen ñi di suñuy morom te bañ leen a xamee di tout tànk ba léegi amu ci lu ñu leen a xamee loolu jàng xasida taxawal bisi xasida sant sëñ Tuubaa kon yaakaar naa ko ku mu woo te wuyu woo mën ngaa xoolaat sa bopp wax dëgg yàlla buñ ñu woowul woon sax dañuy ñëw xanaa dañuy ñëw dugg ca mbaar ma di jàng xasida wala ñun fanaane ñu yendoo wër ci mbedd yi ba mu jeex ñu dem ñibbi waaye bis bi moom fekk moo ngi taxaw insha allahu taala dañ koy taxawal maa ngi sant daanaka mooy fin liggéey bi jamono yi nii foo doon toll nii jamono yi ci waañ wi nii waaw jamono ji de ñoo ngi toll ci sóor ak waaje wëlbati waaw ndax waañ moom sori na lu ci ëppoon doole lépp fi ne def nañ ko ànd ko jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk si waañ waaw waañ moom foofu la toll ñu mën a saytu nit ñi fuñ toll ak gan yi xool fi ñu war a dalal gan yi ak fi ñu war a yóbbu añi ci loolu rek lañ toll waaw macha allah waaw jërëjëf sëñ Touba kon ñoo ngi ci ki nga xam ne mooy sëñ Soyebu di jiitu daara du mu tam xuyóor wal madam lan ma doon tey sa teewaay ci bis bi nii dëgg waaw salaamaaleykum mbokk taalibe ñu ngi leen ziar waat wér di leen ndokkeel bu baax a baax jiital si nuyoo bi sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu ànd wér ak xalifa Maam si Ibrahima Fall sëriñ Mboolem benn di ziar waat bu baax sëriñ Thierno Diaw mi xamante ne mooy suñu kilifa da nekk ci suñu kanam suñu penku bi
di ko sant bu baax a baax ci bis bii mu ñëwoo mu mel ne bisu sant Serigne Touba nit nag jàpp naa ne bu la wooyee ci bisu sant Serigne Touba xéwal la jàppee ndax mooy liggéey bi fi des tey mooy bi fi des ëllëg kon nag ku la ci woo nag di la ci soññ moom ñu ngi sant bu baax a baax te di rafetlu bu baax a baax woo gi ñu fi woo lan moo doon dëgg liggéey bi nga xam moom ngeen di liggéey bi ak na ngeen dundee wàññi rek yooyu noonu ak mbooloo mi yii nii. waaw liggéey bi moom mi ngi mel ne déere bi nga xamante ne moo ko def muy déere As-Saxeer ak déere mi tax xiru mara moom benn la bañ ne sax ba diggisement leen ko wutale bëriwut parce que boo xoolee balan rek moo suñ différence mais boo xoolee bële bi ak ni ñu koy ñëw yëpp ñoo bokk ñi déere yi bokkee nag noonu la xoolee àndee ndax ñoom bu ñu amee suñu bis ñoom dañuy dagg seen i bis ñëw taxaw suñu bis ba mu àgg ñu dem ñun tamit ñoom it bu ñu amee suñu bis tamit ñun dañu war dagg suñu bis tamit ak suñu yitte yëpp ñëw ànd ak ñoom ndax loolu donc moo fi liggéey suñu Tuubaa te ay koñ bi comme koñ yëpp benn la li gën a rafet mooy képp ku ci am ab taxaw sa morom ñu taxaw te gis nañ ne loolu saxal ngeen ko dipp suñu ganaay ba tey ñun tamit ñuy ay ndaw ñuy topp seen i tànk rek ba suñu borom dogal collègue yàlla bu mu dakk fii ba ca kanam daal waaw. waaw jërëjëf sëñ bu kon dañuy jëm ki nga xam ne mooy président daayira As-Saxeer muy sëñ Ibrahima Diaw kon dañ lay def lu laaj ko moom mi nga xam ne moo dalal gan yi indi gan yi depuis liggéey bi ci ay loxoom la tàmbalee ba egsi fii ak nan la sëñ Ibrahima dundee bés bi ak mbooloo mi ak nan ngeen leen wooye waajale ak nan ngeen leen wooye ba ñëw ci bés bi nii ñu ànd ñoom liggéey bi. waaw salaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu lay ziar bu baax di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal bu yàgg loolu daan ak wér ba mu naa lee yéen liggéey borom Tuubaa mu defee comme ni nga ko bëggee noonu la koy ñaanee suñu wasila suñu Thierno Diaw Paxa di ko ñaanal bu yàgg loolu daan ak wér ba li nga xam ne moom la naa la liggéeyal Cheikh Amadou Diaw Paxa mu liggéeyal ko ba mu sotti te ñu ànd ko ak moom comme nag suñu rajo ni nga ko waxee bis bi moom bisu sant la rek te sant moom ku wax ñu ne sant dolli te sant tamit ànd ak bernde te loolu tamit moom lañ gis si waañu te moom lañ ko commencé ba ni mu toll nii ñu ànd ak suñu mbokki murid ak suñu mbokki taalibe yoo xam ne ñoom lañ dëkkal koñ bi muy ñaari suñu mbokki jëriñ yi fi taxawal sànq muy waa daayira Islaahu Daarayni ak waa daayira Miftahul Xuyri wal Maram ñu gis tamit ñoom ñu am liggéey bi taxawaay bu am solo te liggéey bi tamit li waral loolu mooy dañoo def ay waxtaan yu am solo yoo xam ne mooy waral comme suñu liggéey mën a dem comme niñ ko bëggee nga xam ne liggéey bi amuñu si benn réeróo boo xam ne dina waral mu am ak jaxasoo organisateur bi tamit niñ ko bëggee woon yëpp gis nañ ne comme mi ngi koy doxee ndax daanaka mbir mu ne ak la wàllu wu ne am na si loxo yu ñu ko teg ndax wàññi tamit bàyyiwuñ ko ak ay surko rek ku nekk fu neex jëm ndax boo seetloo suñ ñaari jawriñ yi taxawoon fii sànq di wax muy suñ Tuubaa ak suñ Sohaybu Kama ñoom ñaar ñëpp ay jawriñ dee ku nekk am na lu ñu la dégg si biir wàññi ak ñu di ko doxal comme ni mu waree nag moo tax wàññi gis nañ ci ne mi am organisation bu doy même wàllum wàññi wi togg beeg raxas beeg yëpp ku nekk am na ku nekk lañ ko dégg bëri ñu ko ba booy lépp kenn di ko def loolu moo doonoon liggéey bi nga xam ne te liggéey bi tamit ni ñu ko bëggee woon nit ñi ñi ngi koy defee kenn ku ne lañ la santoo ñi ngi koy def loolu nag ak sant la ñi ci sant mbokki murid yi nga xam ne ñoo nekk fii yëpp ak mbokki daayira As-Saxeer yi nga xam ne moo leen ko àndal ñoom ñi nga xam ne ñoo yëkk liggéey bi teg ko suñu loxo ba pare wóoluñ ci doolooñ ci tamit jël seen yitte ji bàyyi ñu ko ak ñun ba nga xam ne lu ñu leen wax def leen ko ñoo leen loolu moo ak sant la si ñun ndax ñun ay tout tànk lañ loo xam ne suñu mag doon si nekk ñu jël lépp bàyyee ñu ko ñu topp seen ginnaaw ñu ba pare toppaat suñu ginnaaw loolu moo dañ siy sant sëriñ bi bu baax a baax di ñaan sëriñ bi gën ñëw booyee rek ñu koy defee ay at yu bëri di ko fekke ba saa su dikkee rek ñu koy gën a man ba nga xam ne du am benn lu siy wàññeeku muy gën a yokk di jëm kanam ñi ngi koy ñaan sëriñ bi yàlla na ko suñu bi defal ci barke ko dee waaw ba tey dañuy delloo laajaat ndax dañoo mën ne yaa nekk président organisation bi te président organisation da am ay bànqaas yu nekk ci biir yi wàllum café geeg wàllum laax yaag yooyu yëpp yaakaar naa ci président organisation loolu nan nga ko mën a xalaatee di organiser ba affaire bi normal ba tegu ci yoon. waaw loolu moom ñu ngi siy santaat sëñ bi baax ndax dimbali sëñ bi rek lañ ci amee ndax sëñ bi moo ñuy dimbali ba saa su dikkee rek mu motali ko comme niñ ko bëggee ba nga xam ne poche yooyu nga xam ne moo ci am yëpp bu nekk dina am ñu fa jël jiital leen fa ñu koy doxee comme niñ ko bëggee ndax waañu kafe bi ak waañu bii nii waañu yi toogee añ bi waañu bokkut waañu kafe dafa beru waañu boppam liggéey bi tamit yëpp dañ koy seet leen ndaxte bu heure laax yi bu jotee dañuy jël laax bi am ñoo xam ñoo la ko tegoon seen loxo jël café gi am ñu ko teg seen loxo jël boisson am ñu ko teg seen loxo kon nag liggéey bi dañ koy seetle si ay pàcc seetli googu nga seetle si ay pàcc nag moo ñu waral moo ñu dimbale ba nga xam ne coono bi nga xam ne ñun moom la si waroon amee dëgg-dëgg mu wàññi ko ndax ñun mbooloo moo ñu ko dénk ñun leen ko déggee bëgg ñu defee ñu ko ñu koy defalee moo tax ñun coono bi si war a am dëgg-dëgg ñoo wàññi ñu ko waaw jëwriñ ñi aan sëñ maam góor doon daayira jiitu daayira lu Miftahul Muna bu Louga nekk bokk ci président organisation bi kon dañ koy laaj li nga xam ne ay taxawaayam tey jii mu jógee Louga ba Touba mbokk yi kon ñoo woon fii yi nga xam ne ci waañ wi
doon ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne àndoon sànq nii muy sëñ Ibrahima yi nga xam ne moo jiite woon kii bi ak sëñ Touba ak ki nga xam ne mooy sëñ Soyebu nekkoon ci waañ wi ñu ànd ñoom liggéey bi daayira Asaxir bi depuis ci waañ wi boo sa suba ba tey ñu àndoon liggéey bi ci waañ wi kon boo gisee mbooloo mi nga xam ne daanaka ñoom ñëpp ñoo nekk ci waañ wi tey dañoo nekkoon fii di liggéey ak cant gi ndax fu ne la fa mbooloo jógee ñëw nekk ci waañ wi ngir organisation bi nga xam ne moom lañu àndal ci waañ wi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax nee na ñoom seen biir kàddu yi cant gi bi ñuy nekk ay tuutànk la woon booba ñu koy tàmbale ay ginaar ñu koy tàmbale ay xar di ko def ay bëy ay nag ba tey jii ñuy rey ay gileem kon loolu ak sant la muy fukki at ak benn tey ci at mi kon ñu ngi leen sant di leen gërëm baax di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu tey ñu ngi fii ci penc Ndaamaatu ke sëñ Ahmadou Diaw Pakha nekk ci bisu xasida bi nga xam ne moom la amoon fii sant sëñ Ahmadou Diaw Pakha nekk ci pegg bi di pencum sëñ Ahmadou Diaw Pakha jumaa yi ji nga xam ne moom la ñu jàkkaaroo nii fii lay nekk kon li def nuy suñu jëwriñ ji nga xam ne moo jógee Louga ba Touba di sëñ Maam Góor di ko laaj ay kàddoom yi nga xam ne lan moo doon sa tànk dëgg diggante Louga ak Touba gi nga xam ne moom nga jógee ñëw ci daayira Asaxir bi. waa jërëjëf sëñ Alaaji ñu leen di ziaraat bu baax di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci bis bi di ziar bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu tama ànd ak wér di ñaanal Serigne Modou am ne Mbenda moom tamit suñu borom yàggal ko fi loolu tama ànd ak wér ba naa li naal fas yéene ko liggéey ci yoon lislaam gépp suñu borom def leen kawe seen njort di ziar baax suñu kilifa gi Serigne Thierno Diaw di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram xanaa di amaan mbégte bu baax a baax rek ci teew gi nga xam ne teew nañ ko fii ci daayira Asaxir bu Touba Ngelamu ñu ànd koog waa daayira Miftahul Muna bu Touba Medina Salaam bu Louga ñëw fekk suñu wëllëre nga xam ne lii at mu jot ñu koy ànd di ay jëmm yoo xam ne maanaam mën naa ne borom Touba moo ñu boole te boole gi nga xam ne sëriñ bi boole nañu ko nag ñu si am ndam lu kawe saa su ne nga xam ne heure buñ fi ñëwee rek dañuy am ak yokkute ak gën a yëg-yëg goo xam ne maanaam dañu gën a soññ ci liggéey bii nga xam ne bis bi nekk na bis boo xamante si nii daal toll nañu foo xam ne maanaam li ci xol bi laa mu ñu loot na loolu di ko tudd nag kon mu mel ne bis bi daal wax dëgg yàlla am nañu mbégte bu baax a baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko fi ànd koog waa daara Miftahul Muna gépp nag kaddu gi nag ñu koy wax ci kaddu suñu jëriñ Serigne Mame Gor Diop mu mel ne daa nekk ci biir moo tax rek ñu ànd koog waa daara ji yëpp rek moo xam góor yàlla yi la ak soxna yi ak ñu amoon yéene teew ñëpp rek te teewuñu fas yéene ànd ak yéen bis bi. waaw jërëjëf kaddu yi am na solo lool jërëjëf Serigne Mame Gor kon sant nañ